jafe-jafe bi nga xam ne ñoom am nañ ko daal mooy problème liggéey la ñu am liggéey daal lañ bëggoon nga dimbali leen si nan la ñuy def ba am ko. bëri na loo xam ne mag ñi ñu ngi ko daan jëfandikoo gaaw na ci amuk lëggéey. ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa rawa tax ku ko mun zaakikatun kulukluki kalaki taxit kaw ko bi yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dëhri wa ayyaamu yaa nuuri jël jëlat. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal sëriñ Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay ziar di la nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. ñu am mbégte di la dalal fii suñu chaîne bi nga xam ne mooy waxtaan si xam-xam di wax ne ñii nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk ni mu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu war képp koo xam ne ni defoon nga fi ci commande xamal ne sa commande incha allah rabi ñu ngi ciy taxaw di nga ci jot si lu mu gën a gaawee ñi nga xam ne dañoo nekk Europe wala Asie wala Afrique bu mu tudd Afrique centrale ak fépp foo nekk ci àdduna bi rek képp koo xam ne nii bëgg nga si suñu garab soo amee GP rek incha allahu rabi dinañ fexe ba nga jot si. di wax rek sëñ bi émission yi nga xam ne jàll nañ fi gars ñu ngi koy rafetlu bu baax ba seen i commentaire ñu ngi koy rafetlu di la jaajëfal bu baax di am mbégte si yow bu baax a baax. ñi am ñoo xam ne nii dañuy laaj nee nañ ñoom jàng nañu ñenn ñi am nañ bac ñenn ñi am nañ licence ñenn ñi am nañ master waaye jafe-jafe bi nga xam ne ñoom am nañ ko daal mooy problème liggéey la ñu am. liggéey daal lañ bëggoon nga dimbali leen si nan la ñuy def ba am ko. bëri na loo xam ne mag ñi ñu ngi ko daan jëfandikoo gaaw na ci amuk lëggéey. sa bëreet gi de pour man ataaya ngay indi. surtout liggéey ak tubaab sax. dégg nga moo tax. waaw sa waay ni mu defee bërëb man pour man day ibbi bunt bi indi ataaya maa ngi koy bàyyi xel yàlla boobu léegi ñu ngi toog di xaar ataaya ji waaw macha allah. koy daal kii waa ji. ba bëgg liggéey nag sóoratul Mariam lu ci gaaw la. joxe woon naa ko fi ay nit wax ma ne leen bindi leen ko ngeen xool. moom kay si saa si ngay am te doo am foo xam ne dañ dafay surtout nag jigéen waaw mu bëgg liggéey mu te lool wala fu mu dugg rek di fa liggéey ñu xemmem ko. mu fay jëlee ay jafe-jafe koo xam ne daf koy xemmem bëgg ko la ko jëlewu ko ak compétence am loolu humiliation. waaw ndaxte nit mën na jàng ba am xam-xam taar nag yàlla moo koy jox nit ka taar na lu ko boppam. dégg nga xoolal la nga xam ne mooy xam-xamam waaye boo xoolee taar bi ba jëlee ko ci soo demee ba la ngay sàkku si moom amul looy bëgg mooy débarrassé wu ko mooy jéem koo dàq wala yooyu. te loolee dafay indi lu bari problème yu baree bari ci société yi dégg nga. loolu na ci nit ñi bàyyi xel. Europe nag da ngay gis jigéen ju jàmbaare joo xam ne dafay ànd ak borom këram. waa ji du woon nangu mu liggéey sax ba ci yàgg waa ji nangu mu liggéey ndaw si yor liggéeyam di ci amuk suturaam dégg nga kookee nag tey bu xëyee liggéey du sotti. bu xëyee affaire yi taxaw du sotti te boobaa loolu rek moo leen mën a suturaal moom ak borom këram. ñu mën parce que jigéen baax na waaye góor baax na waaye jigéen ñi baax na. ci kër muy amal boppam ndax jigéen bu amee fekk góor gee ngi am day baax dégg nga. bu fekkee jabar jaa ngi liggéey góor jaa ngi liggéey jabar ji mën na jàpp ci yenn yi dégg nga. waaw wala góor gi buy liggéey it nay fexe kon jabar ji di am ndaxte ñun nag dañ dul jëfee nag foofu sariya de. waaw parce que jigéen bu toogee ci kër lay yoon mooy nga xayma la nga xam ne tey bu liggéey woon dana ko am nga jox ko. mu doon argent de poche mu ci looloo yoon soxlaam ndax léeg-léeg tey yàlla moo def am def ñàkk léeg-léeg yow góor gi nga am ab soxla sa jabar génnee la ci tey boo ko dul woon jox loolu du am. te sëy yi nañuy sóor loolu gars yi léeg-léeg sa jabar tàggule liggéey nga bañ a ko bàyyi liggéey fekk nga bàyyi woon ko mu gën dina tax yow ku góor gi nga gën a mën a am ak liberté si say si sa liggéey nga gën a mën a jekku la ngay def dégg nga ba noppi dina tax nga gën a mën a dajale yow ku góor gi parce que yenn yi soxla soo xam ne jigéen ji dina ko mën a fajal boppam góor nag du warul di wéeru ci jigéen am nañ góor ñuy wéeru ci jigéen
ñoo xam ne lu soxna si am au lieu que ñu jàppale ko waaye dañuy wattandiku dañuy dindi jàppale gi teg def fa teg bët te loolu baaxul. sa jabar yaa koy jàppale si sa alal waaye alalam sariya dalaa ne moom nga bàyyi ko. su la mayee nag nga jël ndax nit ki la may moom may na dégg nga waaye li gën a rafet moom mooy la mu am moom nga bàyyee ko yow nga yor la nga am. nga koy jàppale dégg nga ko ciy jàppale. bu la tàggoo nga liggéey yow na nga ko càmbaleel liggéey ba xam baax na wala baaxul ba pare dégg nga. waaw waaye léeg-léeg nga war koo taxawu si yooyu yëpp doo ko ci taxaw wala nga utal sa soxna liggéey ba pare après bëgg ko cee tegaat pression liggéey bi maa la ko utal léeg-léeg da ngaa war a def nangam wala da ngaa war a joxe dépense du rôlu jigéen. loolu góor a ko war a def. dégg nga ndax nag kaay ma wax la benn affaire koo mënul reggal mënoo koo régler waaw sëy yu bëri problème mu koom-koom moo koy tas. nee nañ 90% sëy yi tas wàllum xaalis. dégg nga waaw bañ ne wàllum fidélité kon na gaa yi dalal seen xel. 2% la ci kon loolu na ko nit ñi xam dégg nga waaw jigéen ñi 99% jigéen ñi mënuñ mooy yàlla moo bindee noonu jigéen ak góor mooy ni mu yombee góor ni yombeewul jigéen noonu. dégg nga kon léeg-léeg sa yabar bàyyi la nga liggéey bàyyi ko mu dem liggéey waaw te nit sax tey bu demee ba di la mooy yow yaa ngi say activité kan la koy def yàlla la koy def. dégg nga say soxna nag dañ laa jox ngir nga aar ko ngir nga pek ko waaye am na jigéen ñoo xam ne boo nekkee ak ñoom it léeg-léeg dañuy def erreur boobu ndax jigéen waroo di bëri ay téléphone ñu lay woo loolu day fiirloo góor gi te takk sa jabar ba pare soppaleeku agent secret di enquête yàlla ci yàlla bu loolu du sëy dafa metti yow mën nga dem daw yi ji dépense ñëwaat di ko ku koy woow ak foo koy topp da ngay dem ba so yow yaay toog ba si yàgg nga ne kii nag lii man léeg-léeg nit ñi ma ne ko yow lii du sotti waaw fiir moom am na jigéen ñoo xam ne ñooy fiirloo seen jëkkër te jigéen da ngay xam nan ngay doxaleeg si même booy génn si mbedd mi ay nit di la bëgg xamal da nga am jëkkër jarul nga koy nettali amal sa fula yow jarul di ndamu boo ko naanu te def lu bon dégg nga nit ñi góor ñaa jarul ko yow ku la wax amal sa caractère quand même dégg nga yooyu na ko jigéen ñi di bàyyi xel dégg nga te góor ñi boo tekkee sa jabar dafa bëgg a liggéey encouragé ko ci bu bëggee place nga ibil ko nangam nga jàppale ko ci mu liggéey bu fekkee koo xam ni dafa nekk yow ci kër gi dee ko jàppale ba du banque waaw jigéen ñi moom bu ñu banque rek énervement yombule dégg nga te góor gi yow nga jéem a gën a góor sa liggéey gën a sàkku alal dégg nga te liggéey yi moom jigéen ñee ci gën a sonn moom koo ci gis mu ngi bëggub liggéey yenn yi nag yenn liggéey yi buñ jàpp ni comme jigéen tey yaa ngi sëy di liggéey si hôtel taxulaa bon da nga amul pexe nga gis ku jàng ay diplôme lool doon réceptionniste si hôtel la xam nga ko amul pexe béy du màtte de waaye bu demee bay màtte du jukkoy béy béy jaaxle na dégg nga kon nag tey ji nga gis jigéen di liggéey benn bi waaye du lu ko gënal dégg nga am ñoo xam ne am na ñeenti doom ba noppi boolee ko di liggéey benn liggéey bi xam nga liggéey boobu gënul leen doon ay réception yi te jàng na ba am ay diplôme am ñoo xam ne def nañ formation diplôme boo laal ci formation bi am nañ ko am na formation yoo xam ne sax dama naan arnaque la ndax xale bi day jàng ba noppi du am liggéey bu baax waaw xam nga tey ki nga xam ne dafa jàng benn formation ba mook war a ñëw doon secrétaire waaw di servir café li waa yowoon di indi café ba si yàgg mu ne ko waaye yow kañ nga may jàng defloo sama compétence damay dëkk di la indil café rek mu ne ko indil ma kii dute soppil café bu doon dute waaye kooku moom yaakaar nga wuute ko loolu la ma waa ji daan wax ne ma léeg-léeg da ngay former xale yi bañ mokkal ci métier bi ñu wor mu ne ko woruñ de waaw woruñ ndaxte da nga gis koo xam ne dana bàyyi patron am demaat ñëwaat dégg nga patron bi yaatal ko li gën a rafet nag gone mooy nga topp sa métier ba mën ko boo ko toppee nag ay at dem ba commencé doon muskàllaf te gis ne patron bi deful benn effort ngir sa métier nga mokkal ko en 100% ak liggéey bi tegu la ci fenn foo xam ne war nga faa ak boobaa boo beroo demal sa bopp waaye lépp na rafet waaw loolu dafay am solo léeg-léeg gone ñëw fi de moom damaa bëgg a beru nangam nga ne ko waxtaanal sa patron waaw am na loo xam ne sax gars yi dañ la ko doon sax léeg-léeg nga daje patron bu baax moo lay ber fenn yëkkati dara jox la macha allah daal ñaanal la ber la dégg nga ndax loolu la kenn ku nekk di sàkk mooy romb ab place mu leer la ni borom place bi yaa ko jàngal métier tey ma ngi tabax këram nangam ak nangam loolu dafa doon fierté Sénégal nag dëkk bi toll na fenn foo xam ni moom daa sant Ndoye xaw ma daa sant Fall xaw ma daa sant Dieng léeg-léeg nga gis ndeysaan gone goo xam ne moom dafay jàng métier commencé place am lépp taxaw boobu nag dama lay digal eau de javel bi nga noppalu place bu taxaw moom eau de javel bi amul lu ko ci gën a gaaw waaw 75 000 lañ koy wecci ko nga sangoo ko lépp commencé dox macha allah nga noppalu dégg nga waaw ndax ibbi sa place ba noppi amoo ca dara dafa métti daa métti yenn tëju yi dafa métti mu gor mënu koo doxee dégg nga koo xam ne bëggul ñaan
dégg nga bëggul ñaan kenn bëggul jàmbat fenn dégg nga bëggul kenn gis ko di ko yërëm ba noppi mu ibbi place am munu ki nga xam ne dafa am place munul am ab nit ñu fa ñëw ne bindul sóoratul Hijri ñetti yoon la koy bindul dégg nga di sangoo benn bi ci place la ca des mu koy sangoo këram balaa mu tëdd dégg nga bu fekkee dafa yor soxna bu noppee ci soxnaam mu sangu janaba sangu ca door a tëdd dégg nga bu koy def incha allah dana am ay liggéey te mu wut juróom-ñaari timin mu ñëw ba si digg place bi jël ab njaq teg jël juróom-ñaari timin takk yi mu wërale ko njaq ji jël ceeb dugub mboq daal di jël ndawal jël tisi jël lépp lu mu bëgg dugal ko fa dégg nga ñaan ci ay soxlaam yëpp tufli ko ci suul ko loolee dafay indi mbooloo ci place te day tax ay liggéey yomb fa surtout ñuy liggéey ouvrier wala mu ut xaal bind sóoratul mulk ci kaw xaal bi teg ci benn wàqeer su paree mu suul ko ci place bi loolu dafay indi mbooloo na xaal di lawee noonee la liggéeyam ku dem rek da nga ko waxtaan ak nit mu ñëwaat dégg nga yàlla barkeel def tawféex def xéewal def mucc gu ànd ak mos yàlla barkeel waaw foofu nga jeexalee sa mucc gu ànd ak mos boobu nag xam naa ne gars yi soxla nañ ko bu baax a baax ñi wax ne ñi nga xam ne dañoo soxla liggéey ñi nga xam ne ay étudiants lañ nga xam ne jàng nañ ba yàlla def ñu am seen bac am seen licence wala ba dem ba am seen master yàlla leen ko suñu borom yombalal képp koo xam ne bëgg nga ci si nga xam ne ni sëñ bi waxtaane ko fi mun nga ñëwoo si ñaari numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 wala nga déplacé wu bu nga ñëw ba ci cité Aliou Sow bi nga xam ne moom moo nekk ci Golf Sud lépp loo xam ne ni am ngeen ko ci aajo incha allah wara bi boo lay ñëwee fii sëñ bi danañ ci taxaw bu baax a baax kii déposé ji alhamduhu rabba xaynayka wasa tastaqif qadim na nga ko jàng ñetti yoon nga raay ko sa kanam macha allah mu nekk noonu loolu nga xam ne ni sëñ bi jot na ko maye mu ngeen koo bind ngeen bind ko comme ça soo leen di demati di déposé liggéey incha allah rabbi soo leen ko def rek yàlla dina ci def suutal def ci xéewal yàlla na yàlla suñ borom yombalal lépp ñi nga xam ne ñu ngi koy wut yàlla na ko yàlla defal te ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu ngi leen di jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi ila rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu ya nuuru jal jalat